Mbadiar TV Mbadiar TV seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawor yow mi am gàmm màggal wala ziar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam abonné te bés kolos bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal kaw ca kanam. gannaaw mu ñëw sant yàlla julli ci Sayyidina Muhammad sang yi ñoo ngi siyaare ñëpp di sant yàlla itam ci fekkee gi nga xam ni yàlla dafa dogaloon ñu fekki woon ka daaw tànka yàlla yóbbuwaat nu ci ren ji nu fekkewaat ko tànk bu man ko taxee kon ñoo ngi sant ci yàlla bu baax ci loolu di sant mbooleem koo xam ni jël nga dal jëm si kër Ibra Binta mbaa nga am yéene yi jëm si fi mbaa li ñuy def neex la ñi ngi lay sant ñi ngi lay gërëm ñi ngi lay siyaare di jéggalu tamit ñi nga xam ni ñoo nekk nii ci kaw taabal bi muy ñi nga xam ni monsieur le maire moo daan toog fii bu cérémonie bi mosaan jot biñ ko waxee itam li mu waxoon mooy dana ñëwal boppam waaye ñëwal na boppam ndax nit wuute la ko yàlla bindee moom lu nekk mu teewe kon bi yàlla dogalee moom la ñëw mais ab teew nañu nii toog boole ñaari cër boo xam ne cëru adduna la ak cër boo xam ne bu ko yàlla jox la muy sërif mii toog di seetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sërif ma ay xam naa bu ñu ci baree bëgg nañu itam comme dañu tàntal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sëtam ñëw fi lu ci waay yëkkati jox ko ba mu àgg ca maamam Ousseynou Niang moom itam mu yore ay cër yu bare ndax waxuma commune bi waaye arrondissement Kër Momar Sarr commune yi ko seere yëpp chef de village yi fi nekk moom la yàlla dogal mu jiite leen mooy Serigne Ousseynou Niang mii ànd ak koo xam ni daf fii doom bokk fii niñ fi bokkee papaam bokk ak ñun lépp muy Arouna Sow mu toog nii ànd ak ñoom ànd ak Ajjuma Ka moom itam bokk ci dëkk bi di doomu góor gi yor daawul jóge fii bu ñu tàqali ko moom guddi ak bëccëg maire yabal leen ñu ñëw indi kàddu yi maire bu ci kenn ñëwoon doy na sëkk kon loolu mooy li fi dikk di nuyu kilifa yi fi teew yëpp sëñ Mouhamed Lamine Sarr ñi ngi lay nuyu ñi ngi lay sant ñi ngi lay siyaar nga ànd ak Mouhamed Thiam bii ñi ngi leen di nuyu bu baax gisoon nañu fi sànq suñu xarit bopp muy Oustaz Samba Diop Sène ñi ngi koy nuyu di ko siyaar ñi ngi koy nuyu di ko siyaare Serigne ma Diop gisuma lu woon de nuyoo ma itam nag ma Diop di suñu mbokk sama doomu ndey di lépp dëkk bi ñëw fii itam te at bu jot dafa daan ñëw ànd ak noonu ci bis bi ñoom itam ñu ngi koy nuyu ak délégation bi mu àndal yëpp di ko wax ni defe ne kër Ibra Binta moom moo ko bokk comme cër buñ ci am nga ci am te lu xew nga def sa participation kon ñu ngi lay nuyu di la siyaare bu baax di nuyu siyaare di nuyu tamit suñu kilifa yi man ñi nga xam ni démb ba tey moo suñu tàyyi moo suñu dellu gannaaw ku mel na suñu maam Serigne Dame Seck buñ ko tuddee mu yóbbaale ñu bare ci mbooloo mi kii journaliste la mooy Mbaye Ndiaye Badiar xaw ma ñëpp miin nañ ko wala déet sama jarbaat la waaye itam bii daaw ñëwoon na fi jël gàmmu gi doxale ka nam ko war a doxale bii nga nit mu ñëwaat kon moom itam ñoo ngi koy sant ñoo ngi koy gërëm ñoo ngi koy ñaanal ñoo ngi bëgg tamit fi mu bëgg a àggale mission yàlla mi nga xam ne moo fi mën a àggale yàlla na ko yàlla àggale ci àggale mission bàyyi daam ñu ngi lay nuyu di la siyaar di nuyu suñu nijaay Ibrahima Diouf ak mbooleem ñi mu àndal ñëpp sëñ Ibrahima Diouf ñëpp fu mu fi
daan ñëw ni mu daan ñëwee ak tey jii ni mu indi ci mbooloo fee ci këram gi yow taale bis ci Ndakaaru ànd ak ay mbokkam yëpp ñëw wax dëgg yàlla wàññi woo bare ñu ngi nuyu itam Serigne Ndiaye Dieye bu Risaato noo sant yàlla kon nag ko defal rek war a sant ñun ñii fi weer ci tànt bi lii sol moom moo ko ñaw indi ko jox na ko te bii nii këram a ngi nii bis daanaka doo am ñetti fan juróomi fan yu mu jóge wu Risaato ñëw ci dëkk bi te soo demee ci dëkk ba daa xam ni këram gee boo fa demee daa xam ni wutul pàkk dafay wut fu mu dëkk ku bëgg mbare la ku jàpp mbare la ndax temps yële passé yàllaa ngi dogal lii am ci dëkk bi te danaa ci àgg mooy li nga xamante ni mooy branchement sociaux bi fi dox nga xamante ni xëy na robinet yi demaguñ ci seen borom waaye ci ñëpp tëdd nañ ci dëkk bi avant muy ñëw dafa waxoon ni jàkka ji ak kër dafa bëgg ñu nattal ko buñ ko defalee début mu jéem koo defar yàlla dogal fekk na boobu demande bi sotti moo tax def ko kon yii ne àggal sëriñ Diack ñi ngi lay sant ñi ngi lay gërëm di sant xale yi ñi nga xam ne ñoom la ñu bokk daayira bi yàlla dogal na lépp luy dox ci daayira bi ñoom ñoo koy doxal te xooluñu ci dara lu dul jëf kon ñooñu kenn amu seen pay waaw organisation ñoo nga ne sëriñ Modou Fall moo jiite ñi nga xam ne ñoo xale yu yore organisation bi moo koy yore ànd ak ñi ma tuddoo taxawaayam rafet na ak ñi mu àndal ñëpp coono bu ne dañ nañ ko ci daayira bi te xooluñu lenn ñi nga xam ne ñoo nekk fii ci kër Ibra Bint moom itam sëñ na dafa donc diine ko daan ko doxal ren mu dëppale ko ak Dame Fall macha allah seen taxawaay rafet na lépp loo xamante ni bii doon nañ ko def fukk def nañu ko téeméer. ba Diop mi nga xam ne moo jiite section Seyni bi taxawaayam rafet na lépp loo xamante ni bii mën nañu ko ci daayee bi def nañu ko jëf nañu ko kon ñoo ngi leen di gërëm ñoo ngi leen di sant di nuyu sama kii bii di Soxna Ndeye Fall nga xam ne mooy présidente daayira bi ak doo jeganoon nañ ko même bu accès bu ci nit ñi te yëpp soxna ndox ba fees kon ñoo ngi sant loolu ñoo ngi sant ci loolu ñoo ngi ciy gërëm. kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew bëggoon nañu xam ne ñaan la yàlla baax na présentation bi mën na lool macha allah xanaa ñu jàll ci loolu rek jox parole bi suñu chef de village ak Hadji Ousseynou Fall. bismillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen ñaanal jàmm di ñaan yàlla mu boole ñu defal jàmm te wax ji daanaka àgg na ndax li ko war a wax su fekkee dégg na lu wax bi te jëriñoo ko daanaka lépp mot waaye daal jaar fi mu jaaraatoon daanaka du ko xaw a jar waaye nag du ñàkk ñu ci tudd fu mu tuddoon leen mooy mu mel na ku mel na Sërif Malayni ak Ousseynou Niang ak Arona Bara ak Adjuma lii nga xam ne ñoom la maire yebal te am téq-téq moo tax mu yebal leen ñooñu il faut que ñu tudd leen lii wax ni wax dëgg yàlla jamono bii nu toll moo xat moo tax ku la ni maa ngi ñëw te gisoo ko sib gi du war a metti ndax lu ñëpp soxla loo ca am dara doy kon wax dëgg yàlla te ku ne xam na ni maire bu kër Ibra Bint xewlee maire teewu fi ngant am na waaye teew na sax nag jëmam la ni wax waaye moom teew na ndax ni mu yewal kenn ku mu ci doon mat la sëkk ndaw su fekkoon ni bii Ousseynou Niang doon nga ñëw doonte dafa sant Niang mu ñëw reer ba rekk rek ñibbi yëpp mat na waxuma laat mu ànd ak Sërif Malayni ànd ak Arona Bara ànd ak Adjuma kon noo ngi kontaan lool ci délégation bi ngeen xamal ni maire ni ko kat ñëw na gis nañu ni ñëw na parce que mooy ñi fi toog moom lañ fi toogal jëmmal nañu leen di xoole kon ñëw na ñoo ngi leen di nuyu bu baax di nuyu Madio Diop bu Ndimbu comme ni ko Omar waxee ñoo koy nuyu di nuyu délégation bi mu àndal ñëpp di nuyu waa tund bi ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen seet France comme ñëpp ku la xam na ne fii toog war nañ fi toog kon nag ñoo ngi leen di nuyu di leen seet ndax wax dëgg yàlla ñoom ma lay ni ñoom ñii ca bëccëg
suba ba léegi ñu ngi ci voyage suba ba léegi ñu ngi ci tracé bi ñu ma wooyee ni ma ñu ngi ñëw moo di lañu présenté wu dañoo publicité cérémonie def ci lettre yi cérémonie dëgg la su ngeen ñëwoon nuyoo rek ñu xam ne ñëw ngeen def benn waaye li doon gën te gën waaye kon amuñu jot temps bi nag la parce que bu ne xam ne ni jamono bii nu toll bis bu ne programme lay dul jeex su fekkee ne bii nag da ngaa bëgg programme bu ne nga def ko wala nga yebal fa ndaw dana ci am ñoo xam ne nii nag il faut que ñu sonn ñoom ñi ci lañu bokk kon ñu ngi leen di dara waa ji Seydou Fall kàddu yi am na solo lool macha allah ñu ngi kontaan bu baax a baax a baax. waaye nag lii foog ñu présenté ko wax ni mu bëggee Mbarek ni mu toll ci Mbarek mooy ma jóg jóg xale yi ci dëkk bi xam nañu ma jóg jóg bu dee ci terrain bi xam nañu ko bu dee ci biir dëkk bi xam nañu ko ndax bare lu bare def na ko ci terrain bi waaw kon nag ma jóg jóg bu démb mi ngi nekk parti yooyu ànd ak Idrissa Seck andi bi ak délégation bu am solo taaral na bis bi lool li nga xam ne Cheikh Mbodj Awa Diop Fatou Bintou mu yëre Mbodj kooku tubaarkàlla am na solo kon ñoom ñu ngi ciy kontaan lool xam naa ma dikkee mooy si nekkal waaye xam naa dafa am tardement waaw kon ñu jottali ko loolu rek ba léegi ñun ñoo ngi waa dëkk bi yëpp bàyyi ñu kenn commencé ko ci imam chef de village ba ci xale yi nga xam ne ñoo organisation bu rafet bii yàlla doon leen sutura sunu mag yu baax ñii Baye Dame Seck ak Ibrahima Diouf ñu ngi leen di sant di leen gërëm sama kàddu la du ci bare foofu rek. waa Mbarka kër Binta ñoo ngi leen di ñëw di leen ziyaare di rafetlu bis bii nga xam ne bii mooy booy wax ne ko léegi teewoon nañ fi daaw yàlla bay ñu teewe ko ren kon dañuy wax alhamdulilah rabbil alamin waaye ñoo ngi nuyu chef de village bi di nuyu imaamu dëkk bi waaye di nuyu délégation maire si bopp bi ñu gis si Serif Malayni Aïdara comme ne ko Omar Boy waxee mu andi ñaari casquette andi na casquette maire mais andi na casquette Serif muy maamam kon Serif ñu ngi lay dalal bu baax di dalal suñu kilifa di suñu président ñun chef du village yi Omar Boy wax na ko léegi yëg na commune Kër Momar Sarr mais arrondissement Kër Momar Sarr mooy kilifa chef du village yi kon ñang ñoo ngi lay dalal jàmm di la jox sa wàccuwaay di wax ne nag ànd naa ak délégation comme ni ko waa ji waxee am na Cheikh Mbodj am na Fatou Sylla ak Awa ak Maguette Ndiaye ak Yirim Mbodj bi sama gannaaw laa àndal pour jëmmal bis bi wax ne waa Kër Idrissa ñun ak yéen lay doon toujours dafa ay dëkkaale du ay mbokk lañu lépp lu ñu xaw dëgg ñëw waaye itam lépp lu ñu xaw ne incha allahu danañ ci taxaw lu ñu mën. def lu leen yor incha allah rabbi. bu parti réew mi ñu koy jaajëfal bu baax a baax xam naa dañuy jël kàddu gi rek ñu jox ko suñu mbokk Seydou Niang président des chefs du village de l'arrondissement de Kër Momar Sarr. maa ngi jiitu ci nuyoo bi imaamu dëkk bi maa ngi nuyu chef de village di nuyu notable dëkk bi di nuyu góor di nuyu jigéen maa ngi nuyu Omar Boy nekk sunu collègue bokk ci biir commune bi bokk ci biir conseil municipal bi di nuyu gan yi bu waay mën a jóge rek ñu ngi lay nuyu di la gërëm di la sant monsieur le maire moo fi yebaloon ñu ànd ak Serif Malayni Aïdara ànd ak Arona Sow ak Adjuma Ka ñu fekk fii chef de village Gallo ak Ñàmm waxoon nañu ñi bi ngeen demee ngeen am na ñoom ngeen teewal ma ñàkk teewam dafa am fu mu ànd ak sous-préfet dañoo am
sous-préfet bu bees Birahim Gueye bi fi nekkoon bu ñu ko déplacé yóbbu ko Dakar ñu am ko bees moom la am fu mu àndal tey loolu moo waral ñàkk teewoon waaye ñu ngi nuyoo tamit suñu wëllëre suñu xarit ma Diop bu Ndimb ma Diop ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay siyaar ñu ngi lay dalal di nuyoo tamit suñu collègue Cheikh Mbodj mi nga àndal ñu ngi nuyu bu baax te jox wàccuwaayam si conseil municipal bi la bokk moom rek bu fi teewoon doy na délégation maire parce que lu baax lay wax moom lay def di nuyu Soxna Awa Diop di nuyu Fatou Sylla di nuyu Maguette Ndiaye di nuyu Yirim comme ni ko waxee sa délégation bépp ñu ngi leen nuyu di leen sargal bu baax ma Diop nit la boo xam ni nitu développement la man fi loolu laa xam si la ko commune bi xam si la ko askan bi xam mu nekk opérateur économique loolu kenn ku nekk jàppale na la si biir jàppale na si bëccëg guddi ak bëccëg kon ma Diop jërëjëf maa ngi lay nuyu bu baax di la gërëm Cheikh maa ngi lay nuyu maa ngi lay gërëm maa ngi lay sant yéen waa Mbare chef de village monsieur le maire nee na su ma ñëwee ñu wax la ne la li ngeen di wax nii léegi xam nga lépp moom mënul xëy mat lépp mënul xëy yembo te loo wax def ko nag yàlla moo ko yooyoo waaye asgor lu mu wax war na koo sàmm loolu luy wax teewa yi dugg na dëkk bi wax na ni bu gàmm gi passé na nga ñëw bureau demande yi nga fi indi woon mu ànd ak yow yóbbugul ko pour ñu dugal branchements sociaux yi si dëkk bi. wax ni askan wi nga tax a jóg suñu ko la seex léeg-léeg mu wax ko te li muy wax ni dëgg la parce que Ndakaaru mënul di naan si ndox mi Kees di naan si ndox mi ñëpp di naan si ndox mi commune Kër Massar am luy des si ndox mi kon loolu monsieur le maire waxoon na bu gàmmu gi passé daal na nga ñëw ñu xool branchements sociaux yi naka la mën duggee si biir kër yi. moom si boppam wax na ni que Idda Bintu mooy centre nee na centre la comme que centre la nag am na benn poste de centre boo xam ne bii du ko programme pour que Idda Bintu bu ko defee village yi mu polarisé yëpp man see am accès ku feebar mënu dem faju yàlla bu kenn feebar sax waaye loolu dafa di lu jaadu. bu ko nit waxee bokk ko noonu résidentiel boo génnee taatanagul dëkkam te loolu ñoom seen wax la kon. kër Idda Bintu monsieur le maire mi ngi leen di nuyu mi ngi leen di gërëm mi ngi leen di sant mi ngi leen di siyaar gàmm gi lépp luñ fi ñaan yàlla ki yàlla nangu yàlla may ñu fekk te nga ni déwén te déwén dàqal lu ren yàlla bu ko def feebar politique parce que moom rek moo sañ a taxaw ni bu dul woon nag man yàlla du bind kenn ngeen yeewi ñu du loo bëgg a àgg ay nu man am ñuy jël parole ci turu monsieur le maire ak délégation bi mu àndal yëpp ñoo ngi koy jaajëfal bu baax di rafetlu kàddu yi bu baax a baax xam naa dañuy jël kàddu gi rek jox ko président Omar Boye mu santal ñu fi teew yëpp ñu paree ñu yeewi. ñoo ngi dellu di santaat yàlla waaye itam di sant suñuy bokk bu mel ne imam Moussa Fall mooy nële ñoo ngi ñaan itamit mu jege si nii suñu paree mu ñaan jotaay bi doo koy tas ñoo ngi sant mbooleem koo xamante ni fi teew nga ci jotaay bi wala nga ñëw ci biir dëkk bi ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm ndax ñun xam nga ne bu baax temps ni mu mel temps ni mu seere ngeen siif seen bopp ak jamono ji ni mu mel ak yeneen soxla ngeen bàyyi loolu lépp ñëw ci bis bi nga xam ni bis la bu nu fonk képp ku ci ñëw fonk leen bis bi xoolaat nan la yeneen bët ñu bokkul ak yéen la doon xool kon sant nañ leen bu baax kàddu yi ngeen fi yëkkati muy ma jóg kàddu yi mu yëkkati kàddu yi rafet na nekk na kàddu yu gore nekk na kàddu yi tamit li nga xamante ni mérito na ak liñ koy waxal te mooy homme de développement ñu ku nekk xam ni day jëf lu bare wax lu néew te jëf nag moom la ñu soxla
wax ju bare moom wax la rek kon macha allah taxawaay bi yàlla yàgg si Ousseynou Niang tamit jël kàddu delloo ko ca moom itam delloo mbatt la ca daal moom itam delloowaat ay kàddu yoo xam ni li ngeen wane mooy ay bëgg-bëgg doonte lee bu ñu bokkul benn bëgg-bëgg daje nañ ci bëgg-bëgg bi mooy defar suñu commune defar Sénégal loolu mooy taxaw kenn ku ci nekk ci yéen kàddoon loolu la kon ñoo bokk lépp noo loxo di làmbatu ñun ñëpp war nañ la nangul sa làmbatu boobu ngay làmbatu ndax boo dajee rek ñun ñëpp rek yàlla ngeen mën di wëndu kaw ñoo ngi sant ñi fi teew ñëpp kilifa yi bàyyiwuñu kenn tudd ndax kenn ku ne jëf nga fi lu jar a wax suñu góor gee toog doo yëkkati rajo bari bàyyi ñibbi seen nga xam ne yaakaar naa ni dëkk bii man doomu maa ko ci mag waaye lépp fépp fu ñu wootee daje benn bis bu ñu wootee réunion te jiituwuma bu nekkul premier mooy nekk deuxième te as bi mu am ku ko am wax dëgg yàlla bëgg-bëgg lay doon waaye dootul man mag ñu mel noonu nag ku leen am ku mel ne góor gi daan seet ku mel ne góor gi Ibrahima Diouf ku mel ne sama najaay Ismaïla Diouf ñu mel ne ñooñu ak ñi ko seqal ku leen manqué ñooñu ku leen am ngeen waaye ñii nga xam ne ñoom la ñu bëgg taxawee fii taxawoo ku bëgg a taxawee seen place doo yëg sa coono kon yàlla yàlla taxaw leen ci biir ak ci bitti. xam ni ku ko ñaan loo war a yaakaar loola ndax jëmm na ñoo xam ni man de nit mën na ko nit mën na ko ëpp xam-xam waaye gën ko ragal yàlla gën ko nangu sonn gisuma ko mel ku ci mel na moom te li may wax nag am tamit taxul rajo bi taxul dama ko wax ngir yàlla parce que nag am na as boo xam ne ku ko am wala topp rek fu wax neexee nga wax ko fa waaye damay wax li nga xam ne moom daal gëm na ma ne ci sama dëgg kon nag bu ñaanee ñun ñëpp doon ci jiital aajo yi ñu am ñu jiital ko ci mu ñaan bu ko defee. daanaka parole bu ndaw bi foofu fàtte woon muy ki war a wax si jeunesse su mbare gi yëpp muy ay suñu mbokk daan faat dañ koo xaw a kàtte ñu jox rek si ay kàddu yu gàtt rek mu yëkkati ay kàddu. kàddu yi ci mën na ñàkk sax ndax suñu papa yi wax ma def nañ yëpp macha allah waaye dañuy jaar fii Baye Omar yam rek muy sant ak kontaan ci mbokk yi bàyyi seen lépp teew muy kilifa yi nga xam ni moom la monsieur le maire yabal fii ñu ñëw ci dëkk bi am ay jafe-jafe maanaam ay tournée yu méttee yu ñu war a def waaye ñu téye leen fi ñu nangul ñu ko pour rek suñu programme bi réussir kon ñu ngi leen di sant baax di sant ma Diop Diop ak délégation bi àndal yëpp soo su bare ñu ngi koy sant baax di ko gërëm di leen wax ni kontaan nañu di kontaan ci mag yi mbare yëpp waaye jigéen ñi ñëpp ñu ngi ciy kontaan di wax ni ñu ngi ñaan yàlla ñu teewaat ay déwén di kontaan lool macha allah xam naa kàddu yi moom la koy jub waaye nag comme gars yi dañoo xaw a ñu ngi tàggoo bëgg a def ndax ne yeneen yu la def di dugg ci kàddu yi di sorial day mel na am na yoo xam ne jëriñ yoo xam ne dimbale wuñ leen kon dañuy yemal foofu kàddu yi nga xam ne ñu ngi kontaan lool si seen teewaay ñu ngi gëm ni Moussa Maire teew na waaye ma jóg ñu ngi kontaan sa teew ak ku bëggoon ñëw te yàlla def it nga am gàllankoor ñu ngi lay sant baax di la gërëm xam ne kontaan nañu bis bi daal li mu war a mel macha allah mel na ko di sant suñu président chef bi Baye Omar bi nga xam ne sonn lay def ci dëkk bi wax naa ko sànq ba suñu réunion te yàlla rek tax di sant chef de classe di sant suñu président bi nga xam ne moom moo nànk daayira bi ndànk far xam naa rawul temps pour teew bi waaye lépp lu ñu yëngu rek ci daayira bi moom moo ciy boose pour ñu dox loolu te nga jot bi moo demewul noonu ba ren am yu bare teewu ko waaye lu ñu fi def rek ñoo xam ni moom moo ñu conservé pour ñu def ko ñoo xam ni taxawaay bu mat a mat bu bare bu am solo lay def ci dëkk bi kon ñu ngi koy sant baax di gërëm ndax li muy jëf moo ëpp lu ñuy wax waaye jëf rek lay liggéey lépp lu ñuy laaj dañu yëkk ni loo am def ko ci conservé te nëbbatu kooku nag ku baax a koy def ñu ngi sant ñëpp di gërëm def salaamaaleykum yàlla yàggal leen am jàmm ñëwal ci réew mi jàmm أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نصر من الله وفتح قريب وبشير المؤمنين. نصر من الله وفتح قريب وبشير المؤمنين. آمين يا رب العالمين. نصر من الله وفتح قريب وبشير المؤمنين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Mbadiar TV seet seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawor yow mi am gàmmu màggal wala ziar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ca kaw ca kanam abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal kaw ca kanam.